Wally Seck Youssou Ndour bi muy jógee stade da ñibbi këram ci oto bi dafa tëdd ba yegsi waxul ndax am lu ko métti parce que yow da nga ko teg benn gàcce li gën a garaaw nag mooy ay ñoo xam ne xale yu juddoogul demuñu fenn ay Adamo ay Pawlish ñooy génn di saaga Youssou Ndour ndax kan ndax yow Wally Seck yow ay xale yu ndaw génn di saaga Youssou Ndour ndey di ko wax ay yaa ñàkk fayda yu te loolu yow man su ma taxawoon xale di la ko wax man lijjanti ko réglé ko yow laa wax ci te yow sax nekk ko fa ma wax ko boppam yow Youssou Ndour kilifa la fii am na ay doomam yoo xamante ni tey jii am na noo meloon ak ñoom ñëpp ci kontaanoon am na Bouba Ndour action bu mu def ak yow ñëpp kontaan ci yow tey ñooñu jóg génn saaga ndey fi nga toog ne mukk kenn génnul dégg nga wax dafa mel ni yow da ngaa ànd ko ci ñoom li ñuy def Wally je ne suis pas d'accord génnal Sénégal nga dem ci presse bi wala nga dem ci président Macky Sall baalu ko dem ci Youssou Ndour nga baalu ko parce que lii Wally lii du la jural dara lu dul lu la yàqal te ku la waxul dëgg dend ak yow ne la demal nga jéem a xool noo réconcilier wu ak ñii nga xamante ne tey ji ay kilifa lañ ci dëkk bi te ñoom ñoo gérer loolu ku la waxul la dëgg tey Wally Seck Youssou Ndour bi muy jógee stade da ñibbi këram ci oto bi dafa tëdd ba yegsi